man duma guddal ñu ngi gërëm ñëpp di remercier aussi le modérateur nga xam ne permettre nañu ñu tënk mbir yi lu may wax lu gàtt la rek mooy dañu wax fii rupture bi nag ñu bëgg ko ñu bañ ko am na ba noppi te luy jëm kanam rek la parce que ñun ni ñu defee politique ba egg si fii ni mu wuuteeg li ñu xamee woon noonu la ñuy wuutee ci ni ñu yoree réew mi am na ci élément rupture yoo xam ne li ñu def ci ndigalu président de la république mooy càmbar caytu la ñu fekk ci réew mi loolu ci boppam mën na bañ a doon rupture donte nag defe naa guléet ñu def ko te boobu jamono ay texte ñoo ko santaane woon waaye li gën a firndeel rupture bi mooy gannaaw bi ñu ko defee ba gis li ñu gis mu doon loo xam ne jàpp naa ni li ëpp ci ñiy wootewu ci politique bu doon ñoom dañuy gaaw làq ko ndax conséquences yi mën a am ñu ne dañuy def exercice de vérité jàkkaarloog askan wi de leen lii lañ fi fekk jàkkaarloog suñuy nawle di suñuy partenaire ne leen lii lañ fi fekk loolu ku ko mënul inscrire ci acte de yi gën a rëy ci acte rupture da ngaa bañ a gis rupture mais li tax loolu war a am te ñu koy saxal Elimane wax na ko léegi mooy ñun lii ñuy liggéey ni ak li ñu présenté du président Bassirou Diomaye Faye moo koy porté de du premier ministre Ousmane Sonko moo koy porté mais askan wi la ñu bëgg mu porté ko askan wi ndax su ko askan wi porté wul rek mënoo am benn chance de succès mooy quelques bureaucrates yuy tëju am seen documenté waaye boo génnee ci askan wi laaj leen dañ naan ñun xamuñu lu xew consultant bi day wax souvent ni boo demee Malaisie wàcc aéroport jël taxi boo laajee taximan bi ci Plaw Mahathir na la ci wax lu bari mais boo ñëwee Sénégal waxuma la nga wàcc jël taxi waaye dugal ci bureau yi ñuy ne intellectuel lañ nga laaj leen plan bi fi newoon balaa ñuy ñëw mënuñu ci génneel ñaar wala ñetti aspect kon kan nga planifier parce que on planifie pour le peuple te peuple bi moo ko rapporté moo tax ñuy dalal xel ni lii premier acte kese la président de la République dafa joxe ndigal ni rapport bi ñuy tiire nañ ci bind provisoire loolu la joxe comme ndigal ñu bàyyi diir bu gàtt ba xam ndax dina am des remontées ay input yoo xam ne mën na enrichir document bi loolu bokkul ak panel yeeg séminaire yeeg porte à porte yeeg yi nga xam ne dañ ko war a def pour nit ñi gën a xam fan la ñu fekk Sénégal ak fan lañ ko bugg a yóbbu en 2050 donc la démarche elle a été inclusive déjà mais elle va l'être jusqu'au bout étant entendu nag ni en démocratie bu ñu fàtte mukk ni acteur politique day ñëw ak profession de foi am ñëw ne askan wi lii laa leen proposé wóoru leen ma ngeen jox ma déroulé ko donc ce sera fondamentalement l'expression et la transcription de la vision d'un homme qu'il a présenté à un peuple ñu wóolu ko ci cadre boobu jox ko mandat bu mandat boobu jeexee day dem évaluation ndax li mu déglante woon ak moom def na ko ou déet kon la démarche participative ne veut pas dire la coproduction d'un programme c'est un programme d'un président de la République moo tax loolu ñuy ut moo tax il faut ñu am un consensus national fort teewul les idées vont s'exprimer les antagonismes
opposition dina am pouvoir dina am syndicat dina am waaye nag may wax syndicat yi nii ma yàgg wax il faut ñu dem rebasing social parce que suñu wax rebasing fii budgétaire et cetera la ñuy yem faut ñu dem rebasing social bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon annoncé woon déficit yaa ngi 10%. 73% lañ la waxoon dette yaa ngi 83%. ak yeneen syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essayer dabu ba noppi parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut mën nga grève mën nga bloquer mais nit mënul joxe yow mi yor sa kër sa doom bu la nee chaque jour su may dem école dama bëgg nga jox ma 100 000 francs te yow sa salaire bépp boo ko dajalee 150 000 francs la doo ko jox kon nañu xool lan mooy lu raisonnable mooy état bi dañ ko fekk ci benn niveau boobu ñu fekk ko moo tax ñu njëkk a jiital naka la ñuy def ba premier sacrifice yi état bi ci boppam moom moo koy endossé moo tax ñu njëkk a poser le débat sur la réduction du train de vie de l'état lépp lu ñu doon dépenser 50 nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30 loolu sooy woot nit ñi ci baax danga leen ci jiitu moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres rek ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yépp après un travail d'inventaire mais li ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence Eliman bële wax na ko léegi ndax ñaari Eliman la d'ailleurs mooy fu ñu toll rek yéen di ngeen xam fu ñu toll di ngeen mën a nattal seen bopp te ci accord yi bëri na ci loo xam ne jaaduwut te xam ngeen ko ndax yi ñu signé ci dernier temps yi yépp di parax-paraxe pour bàyyil ñi fi nekk fardo noonu lañ ko defee ci recrutement yu jaarul yoon noonu lañ ko defee ci marché public yu jaarul yoon loolu it il faut que Sénégal yépp d'accord ko ñu ànd xool loolu nuñ koy saafare moo tax ce contrat social dinañ leen ko proposer man d'accord naa suñu nee suñu principal problème Sénégal problème gouvernance la man d'accord naa ci li ñuy jàmbat yépp mi ngi dellu ci gouvernance moo tax ce sera au cœur c'est déjà ci li ñu jot a dawalagum ñépp gis nañ ni problème gouvernance yitteel nañu du yem rek ci li fi weesu ndax loolu il faut mënuñu ko passer par perte de profit mais ni ko président daal bi waxee keroog day jublu it ci képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi depuis le planton jusqu'au président de la République nag ñu xam ni ku ñu confier responsabilité dërëmu askan wi la loolu réew mu la ko gën a réussir mu la gën a développer rawatina nag réew yoo xam ne sa koom sa doole bariwul kenn ku ne bëgg di damm ci poosam loolu mënul ne et donc loolu aussi on est tout à fait d'accord wax nañu def nañu diagnostic ñëpp gis nañu koy lënkale waat ak li ñu wax ci état des lieux bi ñu fekk réew mi moo tax loolu mënul ànd ak li sama yaay ji wax gis nga na gaaw rek moo ñu andi fi ñu nekk nii na gaaw rek moom xam na ni ceeb soo koy bay da ngay jëmbët dem repiquer man bay naa ceeb xaw ma ndax yéen vallée bi di ngeen repiquer nga delluwaat repiquer bàyyi dem toog bàyyi temps bu mu màggee di ko surveiller nag pour picc yi bañ a jaar foofu ba mu yegg fu ñu ko war a góobee nga góob doog a dem yóbbu ci machine loolu est-ce que dañ koy def ci benn fan gis nga na gaaw
kuy gouverner rek bëgg nga mu gaaw parce que da ngay bëgg gaaw am résultat askan wi kontaan mais loolu wala yóbbee ci parax-paraxe ku ñu fal premier jour bi nga toog yaa ngi naan dans 5 ans nag war naa taxawaat jàkkaarloog réew mi donc il faut ma gaaw def ay affaire mooy andi nga dem lépp lu ëpp la réew mi àttan pour tabax ay bâtiment tabax ay stade tabax ay tali ñu ne wiiw liggéey na waaye laa ngi fi bàyyi loo xam ne say sëtaat sax duñ ko àttan moo tax kuy tabax da nga koy def ci tey ak dal li am solo rek mooy étape boo toll rek na nga ko def ba mu mat sëkk ba sécuriser ko def fondation def chaînage bàyyi mu wow nga yëkkati say mur def chaînage bàyyi mu wow nga doog a teg toiture ci jamono ci loolu la ñu woo Sénégalais teewul nag loolu sax da nga may jox occasion ma leeral dara ndax Sénégal dafa bëri dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a seppi dara ci contexte am yóbbu ko fu mu yeggul suñu nee vision 2050 tekkiwul dañ ne Sénégalais toog leen di muñ ba 2050 loolu tam